Tanim TV Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. wala barkab àllaaxira mooy yomal xiyaam nga taxaw ne ku féete sama wetu ndeyjoor ramm naa la nga jëm àjjana ku nekk sama wetu càmmooñ ramm naa la nga jëm àjjana ku nekk sama gannaaw wala nga nekk sama kanam wala ku ma gis texe nga. kon taalibe yi jëm ci sëriñ borom bi daraja yu wute lañu ñu rawante lañu ñi nga xam ne dañu leen a jaaral ci zikrullahi mooy ñi jëm ci yàlla dëgg ñi jëm ci yàlla. ñi ci gën a bari néew ma ñëpp dañuy def loo zikr a zikru lan la bu ñu seetee Mawaahibul Quddus sëriñ bi fi muy misaale ci karkat wax na ko ci Masaalik waaye ci Mawaahibul Quddus la ci gën a soree wax na ba ne la da ngay sikkar di sikkar di sikkar di sikkar ba maanaam sikkar si baat bi ngay wax jaxasoog sa yàpp ak sa deret nga gis kéemaan yu doy waar nga gis kéemaani yàlla booba sikkar wax soo xamee ne tàmbali nga sikkar yaa ngi mel ne ku sóob dugub di wal kuur gu dal rek am na pepp yu mu mokkal kuur gu dal rek am na pepp yu mokk ya muy dal day toj naka noonu baatu zikkar bi laa ilaha illa allah wala yaa karimu wala yaa latif wala yaa jalilu wala yaa azizu wala yaa xay yaa qayyum ak beneen bu mu doon bu la sëriñ bi tànnal wala mu jox la ci ab junj da ngaa amee kurus di xëcc wala da ngaa toog rek jublu penk ànd ak njàpp teewlu baat boo wax rek dal na ci sa xol di ko wulli mel ne der boobu ngay jóor di ko wulli boobu muy nooy daan waxtaane sikkarkat jaarwaay yi muy jaar ba muy dem ba àgg foofu sëriñ bi wax nga xam ne jaxasoo naa deretam ak yàppam lépp zikrul mubtadiina sikkaras way tàmbali ñi xam ngeen ne zikrul qalbi am na zikrul lisaani am na zikrul jawaarixi am na kuy sikkar ci laminam rek ay kuy sikkar ci xolam ak koo xam ne cërëm yépp ay sikkar ko ci ne am na ci tàmbali nga xam ne zikrul lisaani lay def tàmbali di tudd yàlla di teewlu sikkar si muy sikkar di ko dégg day tàmbalee ci noppam ndax dégg gi mu koy dégg lii ci lamiñam ndax wax gi mu koy wax lii ci xolam ndax xam gi muy xam maanaa mi wala bu ko xamee bu ko xamul it ni muy diisa si moom ak ni muy xamee ne ci yàlla la nekk noonu mu koy yëgee dana yéex a gëndoo kooku mooy zikrul mubtadiina dañuy sikkar di sikkar di sikkar di sikkar ba suñ nelawee di gënt di sikkar di sikkar di sikkar di sikkar di sikkar ba léeg-léeg duñu nelaw waaye dañuy dox mel na ñu koy sikkar dañuy sikkar di sikkar ba mu yàgg ñu mel ñuy dégg baatu sikkar bi te du ñoom ñoo koy wax ñu dégg mel nit a tolloo ñoom di sikkar ñu di ko dégg kooku mooy zikkaru mubtadi'uuna yi soog a tàmbali sikkar zikrul muqarrabiina xam ngeen al muqarrabuuna yi mooy ñi gën a jege suñu borom tabaraka wa taala as-siddiquuna yi sax aguñu ci ñoom siddiqoona yi ci aarifoona yi la ñu bokk waaye du ñoom rek ñoom ak muqarraboona yëpp ci aarifoona yi la ñu bokk daan waxtaane seen mbir insha allah léegi muqarraboona yooyu maanaam la ñi nga xam ne dañoo sikkara nii sañ beexee bika bi laa ilaha illa allahu wal muntahi muxtasirun billahu bi ngay tàmbalee foofu nga xam ne aaju wootoo wax laa ilaha illa allah da nga allah rek allah joo wax sa cër yëpp ba benn toqin deret bi ci sa yaram karaw bu ci sax day sikkar ànd ak yow da ngay dem ba soo noppee sa cër yooyu yëpp di sikkar sa xol bi di sikkar sa deret ji di sikkar sa yax yi di sikkar sa karaw yi sax ci sa yaram di sikkar loolu lañ tudde zikrul qalbi sikkar xol bu ñu waxagoon sikkar si nag ni muy def ni mu lay def yow ak fi mu lay jëlee ak fi ngay jaar ak étape yi mu lay jaarale dañu ciy jëm
ndax ci aynul jam lu ñu tuddee aynul jam i daanu ko misaal fala la sikkar di wommat ba fëgg bunt ba ñu ubbi mu dugal la fa wàññi ko nag bàyyi la ak sa bopp da ngay toll foo xam ne waxtu woo tàmbalee sikkar ñu génn la ci daairatu xissika dootoo yëg dara boo xoolatee doo gis dara doo xamante da ngaa xippi wala da ngay xool sa nopp yi dootu dégg dara looy dégg yàlla ngay dégg looy gis yàlla ngay gis looy yëg yàlla ngay yëg boo lambee daj ko loolu nan la demee day nekk loo xam ne yow dong nga koy yëg da ngay dem ba foo xam ne bu adduna bépp daje woon di tëgg ay sabar di yooxu di fetal di def la gën a xumb moo kenn bañ a nekk ci adduna ñoo yem ci yow képp ndax yàlla fu mu dugg daj ko fees fa dell da ngay lap ci biir géeju tawxiid ba nga xam ne sa lépp tawxiid lay doon foofu mooy mujjug martabay zikkar ci la ñuy delluwaat boo tàmbalee sikkar ci ndog yi lu ñu jëm boo defee tajarrut maanaam rafle nga ci lépp bàyyi nga lépp léegi nee nga yàlla nga bëggatoo lenn lu dul yàlla seytaane ngemb fu mu lay njëkk a tàmbalee adduna la lay indil teg yaa ngi ñàkk jóguloo liggéey bi mu ngi ci jublu boo ci duggee ne liggéey rek du dox mukk sa digg ak yàlla du yàq mukk sikkar daf koo mën a yokk daan wax na mu koy yokkee waaye dafa bëgg boo ci jógee nga mën a jaxasoo nit ñi boo jaxasoo nit ñi mu fexe ba sa xol yem ci li ngay def ci liggéey bi rek muy du la gën a jege loo xam ne day dox sa digganteeg la nga doon yóotu te jotagoo ko ne am na foofu boo fa àggee loo mën a def jaxasoo nit ñi même jaxasoo yéefar yi sax du la wàññi dara waaye sori na ñu seet ne kon boo xamee ne indil na la àddina Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu nee na fa inna liddunia humuman tamnau min alhuda wa hiya la tanqatiu almawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu da shawaghil muxtarima adduna am na yitte yu ci nekk yoo xam ne du jeex mukk te day dox diggante nit ak jub te du jeex mukk te dee day bette te bari na bu dee ñëwee fekk boroomi itte yu bari am boroomi naal yu bari yu mu fa soon yéene àggale dee ne ko ket dox digganteem ak loola le nga xam ne kon yow mi nga xam ne yaa ngi sikkar bu la adduna njëkkee jublu ni ko sëñ bi waxee rek daf lay njëkk a won gannaaw nga ñàkk mu dugal ci sa xol ne da nga torax dugal ci sa xol lépp nga tëggo mu wëlbatiku nag indi la wërsëg yu bari nit ñi fonk la di la teg fu nekk loolu lépp boo geesoo jëm ca rek ab jabar ngay doon da nga mën di def di dindi waaye ak njabar lay doon